salaamaaleykum comme niñ leen di nuyoo saa su nekk suñu mbokk internet seen actu 44.com nuyu nañ leen comme niñ koy faral di waxee saa su nekk duñu ci tàyyi ak yéen benn yoon tey dañu doxantu ba fii ci Ngor ñëw fii ci plage bi fas yéene def ak ñoom waxtaan bu yaatu xool naka la ñuy dundee plage bi fii nii ak Covid 19 bi nga xam ne moo ngi ñuy lëmbay suñu dëkk bi sëñ bi nuyu naa la. waaw ñu ngi lay fay salaamaaleykum maaleykum salaam bon bienvenue sur la plage de Ngor fii yéen a ngi plage de Ngor quoi. Puis moi, regroupement des transporteurs de l'île de Ngor. Bon, on est là depuis très longtemps. Bon, di def traversée bi di yóbbu nit ñi. Xoolee si gaal bi ngay sol sa gilet. Et ñu di leen force aussi gars yi aussi pour ñu sol seen port de masque yi quoi. Pour ce qui s'est arrivé waaw. dañu gis ne fii nii fees na dellu macha allah ak Covid 19 bi nga xam ne ci lañ nekk est-ce que gars yi fii tamit yéen a ngi koy ba yéen a ngi bàyyi xel loolu. Bon, Covid bi feesul par rapport aux autres années. Am na temps yoo xam ne on mettait tous les pirogues mais boo xoolee cette année on a eu moins de pirogues quoi. Parce que tu sais plage Ngor dafa nekk plage boo xam ne ñëpp ñoo ko bëgg mais quand tu le vois là da nga defe dafay fees mais par rapport aux autres années des volume bi des na lu bëri quoi. Mais les samedis et les dimanches il y a un peu plus d'affluence quoi. Nit ñi danañ xaw a bëri samedi ak dimanche bi quoi mais par rapport à at yi passé moo ëppoon mais feebar ñu ngi siy bàyyi xel parce que gars yi ñu ngi leen di jéem a solo seen masque à difficulté. Mais pour le masque moom c'est obligatoire quoi mais c'est un peu compliqué mais quand même Sénégal yi ñu ngi koy jéem a def quoi waaw. mais mesure barrière bi moom ak ni ñu takkaloo nii nan ndaka ngeen koy defee man parce que fii gis ma fi mesure barrière moom. waaw mesure barrière yi nag c'est un peu compliqué bon ñun traversé la ñuy man mais nag mesure barrière yi bon pour l'instant c'est un peu compliqué quoi waaw xaw na compliqué nag mesure barrière yi gars yi jëluñu ko de trop mais quand même par rapport ak nombre bi ñu wàññi ko nombre bi xaw na wàññi ko mais nag plage yi mesure barrière yi moom je pense pas que ne Sénégalais jëluñu ko quoi waaw. lan moo tax gars yi di traversé di jóge fii di dem ba fële lan mooy différence bi fii ak fële. bon xam nga nag différence su plage Ngor par rapport ak plage yi dafa am Ngor dafa am benn tic mooy waa Ngor loo mën tax rek ñoom dañuy toppatoo seen plage quoi dañu koy toppatoo parce que ñoom dañu am aada ak cosaan boo xam ne je remercie suñuy maam yi ñoom chaque at dañ koy def et je n'arrête pas de le dire moi je pense que bu ñëpp doon def seen plage seen aada ak seen cosaan dina am lu bëri lu muy aar. Et puis suñu mairie bi aussi dafa yokk maître nageur yi loolu aussi il faut dire mairie Ngor ak mairie Dakar plage Ngor chaque année dañu gën a yokk xale yi maître nageur yi loolu nag dana fa andi toute sécurité parce que plage yi aussi maître nageur yi doyuñu mais nag quand même je pense ni mairie Ngor di def ak mairie Dakar bi ak association les dauphins du ñu def di yokk renforcer maître nageur yi et puis booy Ngor li ñu nekk si géej gi ñoom ñëpp di si jàpp je pense que loolu tax na nit ñi di bari si plage Ngor. bu plage yëpp meloon noonu nag je pense que dina gën a neex mais plage yi dañu war a yokk maître nageur yi parce que Sénégal yi amuñu fenn fu lu dem plage boo demul plage amul fooy dem kon nag dañuy jéem a xool maître nageur lu leen fu nekk di yokkee loolu moom bu ñu ko defoon yaakaar naa dina tane quoi waaw. bii yi ñaata la pour nga traverser dem beneen côté. bii aller retour 1000 francs CFA la quoi 1000 francs moo la yóbbu dem ak ñëw léegi bu ngeen nekkee ay groupe dañuy def ay prix groupe quoi c'est pas que ñoom ñoo fi am ay prix de groupe. 10 pour 8 20 pour 16 dafa am ay prix yu ñuy def quoi waaw suivant son nombre bi noo mënta doon rek dafa am ay prix yu ñuy def quoi waaw. mais Covid bi laal na leen bu baax parce que fii soo daan ñëw da ngay fekk tubaab yi ñu fees fi dellu tey soo xoolee nit yu ñuul yi ñoo fi ëpp ak kii yi nga xam ne chambre yi nga xam ne tubaab bi bu ñu daan ñëw dañ ko daan jël ak fii ni mu doon xumbee ku ne xam na ni tourisme moom am na lu muy yokk bu baax. non man tourisme bi kañ ñu muñu laale dafa ëpp parce que man miy wax ak yow man damaa yore benn complexe sa île ba maa yore fondation Yadikone pour l'enfance et la nature mais léegi suñu hôtel yi amatul dara amatu fa doxatul mais on n'a pas le choix c'est une maladie qui est là il faut que Sénégalais yi jéem a xam ne feebar dafa am ku nekk jël ses mesures barrières nit ku nekk bu jëlee ay mesures barrières am di takk masque am di def li mu war a def loolu day gën a dina jéem a wàññi feebar bi quoi ñu moytu quoi mais nag Sénégalais aussi de temps en temps jàmbat bi day bëri naka nekk jéem rek bu ko nekk jéemee je pense que feebar bi benn moment donné dina wàññiku waaw. ñoom léegi dañuy ñëw rek sangu dem mais duñu jël chambre duñu def dara Sénégalais yi dañuy ñëw rek. boo gisee ay 5-6 heures la ñu dañuy ñëw plage après midi parce que dëkk bi moo tàng ak inondation yi xam nga dëkk bi dafa rey ndox parce que fépp a inondé léegi amuñu lu ñuy def léegi dañuy ñëw plage sangu bu heure yéen après ñu boîte mais moo tax boo leen xool ils viennent tardivement à la plage boo xoolee léegi il est 18h30 xam nga 19h gars yi ñëw plage à 20h pile 20h30 après dañuy boîte ñoom ñëpp parce que ak inondation yi ñoom je pense Sénégalais amatuñu choix quoi parce que inondation yi 3 jours yi dafa métti bon ñu ngi leen di yërëm si loolu quoi mënuñu si dara nag quand même mais inondation c'est un truc très compliqué je pense que depuis 2005 ñu ngi siy wax mais je pense que tout Sénégalais war na xool problème d'inondation yi quoi
c'est pas un truc qu'on doit dire affaire de état affaire de truc ñun Sénégalais yi ñoo war a xool suñu bopp. parce que inondation yi boo xoolee égouts yi Sénégalais ñoo si këpp affaire yi salté yi muy fatt les kon Sénégalais bu nekk koñam bu ñu doon def avant taw bi di ñëw ñoom ñu débouché seen égouts yi jekkal nettoyer setal comme on le faisait au temps xam nga au temps amoon na fi ay affaire de setal yooyu. Je me rappelle avec professeur Omar Ndaw jam si yàlla ji à la mairie de Dakar daan organiser ay série de setal def ay performance ak yooyu mais loolu dafa gars yi continuer koñ bu nekk commencé organiser ay performance série de setal defar seen canal yi nettoyer ko bu ñu defee canal yi ndox mi du dem du ñàkk fi naan état c'est vrai que état am na si wàll gaa mais aussi ñun am nañ si wàll parce que Sénégalais bu nekk ba setal koñam setal rigoram setal trottoir bi ndox mi dina wàññi ko mais nag loo wax rek ñu ne état c'est vrai lépp c'est l'état mais état mënul def lépp parce que boo xoolee ñun fii au niveau de notre traversée du suñu papa ñoo fay gilet yi sama baay ak sama nijaay ñoo jënd gilet yi trop cher parce que gilet dañ koy jëlee prix bu cher amuñu choix parce que le port de gilet est obligatoire ñoom tous les années dañuy dem banque bi def des prêts pour acheter des gilets et des moteurs qu'il pleuve ou neige dañ koy def kon nag ñeneen ak ñeneen ñu ko defoon seen côté yi gérer yenn yi Sénégal day jëm kanam mais nag c'est un truc très compliqué hein waaw. léegi traversée bi ban heure lay commencé ba ban heure lay yam. traversée on commence à travailler le matin à 10h jusqu'à 20h30 20h30 y a plus de traversée ñëpp dañuy ñibbisi parce que fële militaire dañuy traversé gars yi ñibbi après ñëpp ñibbi au plus tard daal 20h30 daal ñëpp dañuy commencé ñibbisi quoi waaw mu jeex. merci waaw ñu ngi leen di jaajëfal aussi ñu jaajëfal seen télé yi parce que ni ngeen ñëw si plage yi nii baax na si di sensibiliser nit ñi c'est important aussi. mais nag il faut que comme je le dis il faut que tout Sénégalais soit conscient de lii xew si dëkk bi qu'on arrête de se plaindre surtout nous la jeunesse parce que ñun jeunesse bi aussi am nañ si wàll qu'on arrête de se plaindre ñu commencé xool lu ñuy defi pour certaines choses ndox mi bare na ñu ne pas je m'excuse hein je suis pas en politique mais il faut qu'on arrête de politiser tous les trucs lu ñëw rek ñu naan état koñ bu nekk sama moromi jeunes yi nañ am lu ñu fa def faneen ak faneen ñeneen def ko fa comme waa Ngor yi nii booy maître nageurs yi defaree plage bi kon ñeneen nañ def leneen ak leneen après Sénégal day jëm kanam ngeen baal ma merci à vos télé on est content. man Alassane Samb dina fii bon regroupement des man ak benn gars ñun on est deux à gérer le regroupement des transporteurs de l'île de Ngor man Alassane Samb ak beneen Kossa Mamadou Seck on est les deux responsables du regroupement des transporteurs de l'île de Ngor quoi ñun ñoo ko gérer depuis Jérusalem sañu maam la woon après sañu maam bàyyi ko sañu papa léegi sañu papa dénk ñu ko man ak sama beneen nijaay bu ñu wax Mamadou Seck di Kossa ñoo koy gérer ñoo gérer le regroupement des transporteurs tous les jours dañ koy téye parce que liggéey yombul mais ñun lu ñu si mën dañ koy def c'est très compliqué nag yombul nag mais dañ koy téye waaw mais on vous remercie merci de télé manifeste yi ngeen di def c'est important merci et bonne continuation. asalaamaaleykum na ngeen def yéen a ngi si jàmm Daouda Samba Ngor. plage bu Ngor bi diggante bi ak bi traversé bi nit ñi di traversé lan moo ci nekk maanaam plage yi dañoo yemul wala. waaw plage bi moom dëggaane yàlla moom dafa neex nag parce que fii depuis suñuy maam yi la ba léegi mais après suñuy maam yi suñuy papa yi ñoo neefi ñun ñu neefi ak ñoom mais jàmm ak salaam rek lañ si gis jàmm ak salaam mosuñu si am benn problème kuy dem dañ lay jox gilet nga sol par force gilet obligé la moom par force ñun moom dañ si jël suñu matuwaay bu baax a baax parce que dañu am suñu responsable yu taxaw fële du ñu gérer loolu jox ñu suñu matuwaay bu baax ku yéeg boo solu gilet dañ lay wàcceel boo solu gilet dañ lay wàcceel parce que sécurité bi la ñuy sàmm waaw même ñun dawalkat yi ñooy jëkk a sol clients yi doo ko sol. ñaata at yéen a ngi koy def. waaw man dëggaan yàlla bi ma amee presque 15 ans ba léegi maa ngi fi 15 ans waaw. jafe-jafe ngeen fi jàkkoonteel. non dëggaan yàlla fii moom macha allah moom macha allah ñun man gisuma fi nag ay jafe-jafe yu ñu fi am parce que ñun famille ñoo fi ne ay jarbaat ay ndijaay ay mag ay rakka ak suñuy papa ñoo fi ne mais amuñu fi benn tolof dëggaan yàlla macha allah moom ñu ngi siy liggéey ñu ngi siy gis suñu bopp daal waaw ñu ngi siy gis suñu bopp sant yàlla rek. ñi nga xam ne ñoom ñooy traversé di ñëw fii da ci am ñoo xam ne damay dégg ci mag ñi ñu naan boromi rab du jéggi ndox ndax doo leen si am ay cas yu mel noonu maanaam ku dugg ba ci biir di xulli ay bëtam wala muy tiit wala muy ragal ndax doo leen see gis cas yu mel noonu. waaw loolu moom am na moom boromi rab du jéggi ndox mais day jéggi fii parce que bu fekkee da ngay def sortie bi nga yor surtout lu mel ni soow wala meew boo yéeg si gaal bi dañ na laan nga tànk si nga tuur parce que comme boromi tuur nga te fële dëkku tuuru la ak ñun fi ñu jege dëkk tuur la ñun dañ lay proposer wax la loolu nga def tuur beex yëpp waaw.
bu dee koo xam ne dafa dugg ba ci biir te xamoo leen ko affaire yi daaneel ko ci biir maanaam muy say wala muy génne lu mel ne rab jaaxale nan ngeen di def ci diggu ndox bi. waaw loolu nag dañ siy jël suñu watuwaay bu baax parce que am na ñoo xamante yàlla may na leen si loolu si affaire tour fii si île bi même buñ ñëwee arrivé yëgoo ñoom am ñu fi daanu am na ñoo xamante ne yàlla may na leen kii boobu xam-xam boobu dañ siy gëstu bu baax a baax def si luñ si man waaw. maanaam daal ndëppal ko faj ko rab yi wéraat mu jugaat ne cooc daal kon daal fii lépp am na fi ndëpp am na fi lépp am na. non fii nag moom dëgg ay ndëpp amu fi tour mais ndëpp amu fi wax ndëpp. tour mooy lan. tour mooy comme nga jënd ay soow ay affaire yi meew ak guru ñoo def neexal sa maam yeeg yooyu parce que fii xam rek comme ni nga ko waxee dëkku Lebu la te dafa am ay tour ay maam dañ fi ne dafa am ñu bëri ñu fi seen maam ne mais fii daal moom li ñu si mën a wax daal li ma lay mën a wax mooy sant yàlla rek waaw. mais Covid bi nag xaw na ko laal de dafa mel ni. waaw xaw na ko laal parce que nit ñi daan nañ rombal yi xaw na ko laal trop dëggaane yàlla mais nag moom sant yàlla daal dañu am suñu responsable yoo xam ne dañu jël suñu matuwaay bu baax a baax seen matuwaay bu baax a baax sant yàlla daal moom waaw. waaw. fan nga jógee ñëw fii. man maa ngi dëkk xaar yàlla waaw. lan moo la neex fii nii si Ngor ba tax nga ñëw fii. non pour man féexal sama xol rek waaw xam nga rek maanaam tàngoor rek pour ñëw féexal rek du dara loolu rek la. da nga ñëw ak couple wala da nga ñëw pour yow kese. non damaa ñëw pour man kese ak sama benn xarit Pape Diagne ñoo ànd waaw. lan moo tax traversée bi maanaam jóge ba fële ñëw ba fii lan moo la marqué fii nii ba tax nga fii ñëw. non xam nga fële maanaam sango fii moo dàq daal ndax fee maanaam fii géej gi dafa gën a dal fii daal fii moo gën a dal daal ci fële daal waaw fii daa gën a dal loolu rek la daal du dara. nuyu naa la. waaw maa ngi lay fay soxna si man Alassane Samba waaw. Alassane lan nga fii def. waaw ñun ay maître nageur sauveteur lañ waaw ñun ñoo nekk si place bi fii di assurer sécurité baigneurs yi fii ville de Dakar ñoo ñu teg fii. vraiment loolu moo ñu fi tax a toog ñu ngi bàyyi xel vraiment si baigneurs yi nga xamante ne ñoo fi ñëw surtout xale yi aussi boo xoolee tey gis nga nit ñi ni ñu bëriyee xale yu ndaw yi aussi ñu ngi fi suñu xel day gën a nekk si ñoom parce que bu nit ñi bëriyee si la danger bi di gën a bëri waaw donc. waaw jafe-jafe yi ñu am fii moom. bëri na bëriwul ndaxte da ngay gis léeg-léegi ñoo xamante ne sooy wax ak ñoom fii du ñu dégg et puis baigneurs yi dañuy ñëw su ñëwee du ñu jéem a demander maître nageur lan mooy danger yi fii nii dégg nga léegi nag ñun du ñu aussi dañ ci di leen informer parce que soo xoolee fii si île bi am na ay dangers particuliers lu si mel ni gaal yi suy ñëw suñuy siffler c'est pour écarter ñu dem à droite ou à gauche pour que gaal bi mën a arriver mais léeg-léegi sooy siffler da ngay gis duñ la sax faale loolu danger la à part loolu da ngay gis aussi roose yi yaa ngi dégg roose yi aussi danger la parce que dafa am ay oursins c'est ça qu'on appelle des dangers particuliers aussi ñuy jouer tennis léeg-léeg da ngay wax ba sonn gisoo ñii dañuy jouer bal bi depuis sànq ñu ngi leen di arrêter da ngay gis suñu dëgëree boppam ñun ñu jël bal bi téye waaw ou bien ñi nga xamante ne da ngay gis ñuy bëri ci place bi tout ça yooyu yëpp c'est des dangers waaw c'est interdit sur la place. mais su ngeen demee ba jël bal bi yan kii la ñuy def yan réaction la dañuy bàyyi wala après nan lay demee. waaw dinañ bàyyi da nga ñëw nga expliquer leen parce que en tant que maître nageur tu dois savoir communiquer avec les gens ñeneen ñi soo waxee ak ñoom dañuy comprendre ñeneen ñi rek dañuy xaw a dëgër bopp tuuti waaw. ban heure ngeen di arrêté fii ak ban heure lay commencer. là fii dañuy ñëw fii à 10h jusqu'à 18h30 mais là gis nga 19h jot na parce que ñun ñu ñoo bëri léegi dañuy dem ba 19h ba 20h ñun ñu nekk ci île bi fii nii waaye. damay gis ne comme par exemple centre yi ñu wër kii yëpp lan la ay auberge la wala lan la wala pour toog feexlu nii rek la. waaw boo ñëwee ci plage bi fii da ngay gis plage yi ñu ngi fii ñu ngi loué seen matelas yi. waaw boo demee ci kaw am na ay hôtel yu ne foofu voilà tout ça c'est pour se reposer waaw. mais Covid bi lan la laal ci seen liggéey. waaw Covid bi li mu laal suñu liggéey nag mooy que ne dañuy ragal ah boo xoolee fii xoolal gis nga ñu bëri nañ te da ngay gis duñu takk sax masque
voilà ñu takk masque ñu ngi bàyyi xel aussi si loolu ouais ñu ngi bàyyi xel aussi si loolu. mais dama gis nit ñi boo fi musaan ñëw da ngay fekk day fees dell ak ay nit yu xonq. loolu dëgg la. tey boo xoolee bariwuñu fi ay benn bu dee am na fi sax laay wax loolu tamit. loolu aussi joué na si vraiment joué na fii soo xoolee clientèle bi daana gën a bëri mais Covid bi vraiment laal na si laal boo xamante ne da ngay gis jour de semaine yi doo gis sax nit ñu bëri tourisme yi aussi ñu si bëri daw nañ daw nañ vraiment Covid bi joué na si clientèle bi fii waaw message bi may lancé mooy que ne Sénégal lay wax nañu am habitude suñu demee place ñuy demander maître nageur di laaj ay consignes parce que loolu daf lay permettre nga xam nan ngay sangoo ak fan nga war a yem loolu dana tax danañu jàppale suñu liggéey dana aussi tax noyade manqué fii ci Sénégal parce que soo xamul fi ngay dem di sangu da ngay laajte léegi maître nageur bi dana la jox ay consignes yoo xam ne soo ko respecté vraiment doo am benn problème oui soo bàyyee ko kër ga c'est vrai que place kenn mënu ko interdit nit ñi malgré que Covid bi am na gars yi dañu nekk seen kër mu tàng jër dañuy bëgg a dem place donc mais sooy jógee sa kër di dem place aussi na ngay jël ces mesures de précaution di def très attention par rapport à Covid bi par rapport aussi soo demee place la nga fay fekk aussi ouais parce que maître nageur bi vraiment baigneur yi lay assurer en dehors de aussi de la mer day assurer sécurité bi mais am na mbooloo mi fu muy toll foo xamante ne vraiment sa kéem kantan rek ngay def ñu ngi leen di jaajëfal aussi di wax ne ñu ngi ñaan Covid bi yàlla na yàlla jëlee ko fi ñu nekkaat si jàmm activités yi encore di pousser aussi état bi mu gën a jàppale population bi gën ñu jàppale ñun ñi nga xamante ne aussi ñoo nekk si place yi parce que ñu ngi dem di liggéey mais ñu ngi aussi liggéey ak danger aussi ouais ñu ngi ñaan daal ñu gën ñu équiper gën ñu jox matériel qu'il faut parce que fii da ngay gis ay nit ñoo xam ne dañuy gaañu tout ça donc dañuy dem ak suñuy moyen de bord ñu ngi ñaan autorités yi ñu gën ñu jàppale gën ñu aussi renforcer les maîtres nageurs dans les places. yan moyen ngeen fii gën a soxla. waaw soxla nañ ay planches ay bouées de sauvetage ay comment dirais-je boîte à pharmacie tout ça parce que day leen nga toog fii nga gis ku gaañu soo ko yebalul si camp bi day obligé moom mu jéggi dem xam nga donc comme yàlla def nañu former ñu pour faire des premiers soins et tout ça avant l'hôpital donc bu ñu soñoon daal ñu gën ñu renforcer gën ñu mettre dans des bonnes conditions bu boobaa liggéey bi dana gën a yomba aussi population yi dinañ gën a mën di ñëw waaw parce que booy ñëw si place aussi di fa gaañu doo sawar di ñëw voilà loolu moom laa doon lancé di wax ne yal na yàlla def balaa bi fi nekk yal na yàlla ko fi jëlee ñun ñëpp ñu nekk si jàmm Sénégal yàlla wàccee fi jàmm waaye jërëjëf.